aaya bi mi ngi jëm ci képp kuy jaay kër wala lépp looy jaay mu taxaw bul fàtte abonné te bës cloche notification bi. jigéen ñi laa koy may waaw mooy jigéen ñi nga xam ne seen borom kër dañoo nay nay sa nu ngi ne problème de yow mi jigéen sa borom kër nay waaw aaya bi ngay bind mii mi ci nekk nga yaatal def ci sa tur ci kaw sa tur borom ko ci suuf waaw fexe ba def ko ci lu lekk wala muy naan oustaz loolu problème la indi de oustaz problème la kon nan ko baax oustaz boobu problème la indi de waaw kon nan ko baax ndax aaya bu boo ko defee loo ko laaj mu jox la ko waxuma dara waaye imaginel tey mu def ko ci lu mu lekk jëkkër ja gis ko oustaz ce sera waaw kon nan ko baax waaw problème la de waaye nag bu dee sa borom kër moom lu baax la ndax yow mi borom kër waroo nay ci say soxna waaye kon mais bu dee yàlla laa bind nay nag oustaz kon nan ko bàyyi ndax aaya boo ko defee loo ko laaj mu jox la ko boo yoree parce que hind bu ko yoru da koy wuti jox la ko hind laajoon na ko yonent bi yonent bi naan bu leen sàcc mu ne ko man nga damay sàcc ndax Abu Sufyaan dafa nay yonent bi ree ko daa koy ree daal ko fekkee la ngay jël ci kër nga koy delloo voilà waaw baax na waaw kon aaya boobu kon nan ko waaw bàyyi ko rek parce que fi ne nii ko tegee ni imam ndaw si mën na koo dégg def ko te ma yaakaar na daf may dëgg la joob ak yu mel wala sama soxna si dégg ko def ma xoon mi te man fan yi damaa xawoon nay ndax yor daa xaw a sori imam aaya bi mi ngi jëm ci képp kuy jaay kër wala lépp looy jaay mu taxaw fii sa moomin woo xam mi ngay bind 594 waaw boo noppee nga jàmb ko dem ca kër ga ngay jaay tibb ca suuf sa def ci biteel bi yow yaa koy sangoo 7 jours yow balaa 7 jours mat kër ga doon jaay mu jar képp ku ko def jarul koy woo ma téléphone wooteel fii nag saa su li nga ma joxoon dara baaxul léegi am naa ay yóbbante fii rek sax am naa yóbbante imam beneen njëriñ ni képp ku bëgg liggéey waaw moom it da nga koy def pourtant man bëgg naa liggéey bëgg nga liggéey waaw ilayhi yasxu alkalimi atayib wala amalu saalih yarfahu waaw mu nga bind 14 fois waaw moom it 7 jours nga koy sangoo moom it bala moo mat incha allah taala ñu embauché la wala nga am liggéey boo liggéey man mën naa ko def sax mën nga ko defee sa bopp waaw imam juróom-ñaari isaa yi ñëw ci alquran waaw la bëgg nit ñi def ko acca juróom-ñaari isaa la saari tàmbali isaa muy isaa waqangati isaa jaa ak munafiqun waaw isa samsu kuwirat waaw isa samau in fatarat waaw isa samau in saqat waaw isa susilatu ardu silsalaha waaw isaa jaa nasrullahi waaw imam juróom-ñaari isaa yi ay imam nit ñi bu xamoon isaa yi li ci nekk wax nga ko sax nag yi nag imam di isaa yi waaw isaa yi ak ubbiku la day maanaam day ubbi nit ki ay bunti wërsëg noo koy def juróom-ñaari saar yi yëpp ngay bind waaw sangoo ko juróom-ñaari fan waaye imam wallahi la ngasim da nga gis alal ju bari yu yaatu ju barkeel joo xam ne si ni maanaam da nga ne lii su ma yëgoon ba ma juddoo laa koy def wallahi la ngasim juróom-ñaari isaa yooyu yëpp juróom-ñaari isaa yi tabarakallah juróom-ñaari isaa yi moom ubbeeku yëmut ak ñoom Mourtada yaa ngi dégg waaw isaa waqamati waaw isaa jaaxakal munaafiqun waaw isaa samsu kuwirat waaw isaa samaahu in fatarat waaw isaa samaahu in saqat isaa susilat ardu silsalaha isaa jaa nasrullahi rek ñu ngay bind waaw yooyu boo ko bindee imam nga sangoo ko 7 jours waaw imam na ko nit ñi def rek imam waaw na ko nit ñi def léegi maanaam yëmut ak leen wërs alal ju bëri ngay am am naa fi ñetti yóbbatu sax kii moom nee na fuddan bi def na effet waaw jërëjëf muy ak turam macha allah yóbbu nañu vocal macha allah nee na fuddan bi macha allah def na effet am na borom kër waaw am na kooku am na léegi am na koo xam ne it nee na moom mi ngi noonu xam naa faaw ma dégluwaat kii bi mais daal am na koo xam ne moom it nee na xaw ma ban ñaan la nga fi waxoon daal ci ñaan ki yooyee noonu moom it tabarakallah mi ngi sant nee na waaw def na effet ak keneen koo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la woon moom nga joxoon xaw ma xuddóos salaamun xuddóos salaam waaw imam loolu moo gaaw ci yaram yu métti waaw nee na def na effet moom it def na effet waaw ku tëdd tawat nii waaw yaa xuddóos yaa salaam nga def ko 101 waaw wallahi doo ko def ñetti fan te jugoo sax nag man leen doo ma métti ci yow ba ma lay dugloo ci saag yi ba léegi dugaloo ma ci saagu saas te gars yi ñu ngi wax rek man fi ba léegi yow sama waay yow doo la ci dugal imam lii ku ko bind ci sa ndigg doo tële waa jàngoo ko de waaw doo tële tële moom da nga koy dégg yow moom doo tële muy kaaf xayn yaa ayn saat xamim xasaqa waaw mariam waaw ak xaymim ak ayn siin xaaf boo ko bind ci sa ndigg imam nga wut bi wala nga wut xalima ñu bindalu sa ndigg wallahi la nga sim yow moom doo tële da ngay dem ba nekk mag di man la nga doon man ba nga nekkee xale xaali baa bakku manaar waaw tële doo ko def xam-xam du fo alamtara waaw waaye boobu waxoon naa ku amul ñaari soxna dama la ko jox ndax doole jee bari dafa am puissance daf doole jee bari waaw alamtara ngay bind jambe ko ndoxum sebetim dugub waaw wallahi imam loolu boo amul ñaari soxna bu ko def ndax maanaam doole ji moo bari moom doole kese la tabaarkalla tabaarkalla léegi oustaz waxal waaxina bi
waa xam en yaakaadu waaw moom it kaaraange la imam waa addina sépp bu doon toog ci ay der di la liggéey di la xaatim fii ba en mënuñu ci yow dara yaa gën a wow miir bi wow kongu ngay def sama fu ngay doxe waaw waaxeex ma waa in yaakaadu waaw waa in yaakaadu képp kenn du la mënal dara rawat na nga boole ko waaxeex nag ma ngi sootu nun wal xalam ca suuf jeex na tàkk nun wal xalam waa in yaakaadu la sini kafaroo waaw boo xoolee ba fiiree aaya bi sax yéefari waa in yaakaadu la sini kafaroo la yes li xool nga bi absaarihim lama sami'u zikra gis nga ba aaya ba jeex waaw waa in yaakaadu donc tey ji boo ko bindoon mënuñ ci yow dara rawat na nga boole ko waaxeex mi nga xam se ne mooy daj dëpp gi wow kongo ngay def macha allah fii ba ind laa wax bu ñu toogoon di la xërëm di la fitis duñu mën ci yow dara imam wow nag ak a baax wow imam ki nga xam ne si ne dafa bëgg suñu borom may ko alal ju bari te lew te barkeel waaw ba baax na day bind baatub jamilu xam nga jamilu mooy jàpp 83 waaw Muhammad mooy jàpp 92 waaw boo ko boolee muy ñaata 94 sax 83 plus 92 waaw muy moo xool ba xam imaam yaa ngi aay ba léegi loolu aayatoo nag muy 175 loolu moo jàpp fidda di xaalis waaw boo koy wér de sallallahu ala muhammad 175 doo yelwaani doo ñaan sallallahu ala muhammad 175 kese ak a gàtt wallahi doo ñàkk dépasse sallallahu ala chaque jour yàlla da lay jox loo xam ne si da nga ciy faj say soxla di fajal ñeneen macha allah waaw jamilu mooy aji rafet ji waaw muhammadu mooy kon muhammadul jamil waaw jamilu mooy 83 muhammad mooy 92 waaw 83 plus 92 mu jox la 175 175 mooy fidda mooy almaal waaw mooy alal waaw boo ko dee wér de sallallahu ala muhammad doo ñàkk xaalis jàppal li ma la wax imam waaw kon mag mu war nañ ko wér kon loolu kii la waaw imam bi may jeexale mooy ki ci njëriñ yi li moom na ko ñëpp def bu ko ñee def na ko ñëpp def ku ko def oto boo dugg du accident boobu baax na de oto boo dugg du accident wala nga bind ko téere takk ko ci oto bi oto bi du masa accident waaw bismillahi taaha sallallahu ala muhammadin bismillahi taaha ñetti yoon ngay bind sallallahu ala muhammad ñetti yoon yomb na bismillahi taaha nga bind ko ñetti yoon sallallahu ala muhammad wallahi oto boo dugg du accident macha allah wala nga def wala nga bind ñu wax wuute waaw loo xam ne si ne moom bu accident amee yow da nga ko wuute da ngay yëb ba wàcc accident dooga am wala bu agressé amee da ngay ñëw da ngay dem ba pare agressé dooga am maanaam lu mën na doon daal mag ñi wuute la nga ko daan wax wuute waaw xam nga mooy lan muy yow tooxi doona problème bu mën na doon muy accident muy kër gu tàkk muy immeuble bu daanu nit ñi faatu loolu wóor na nag yow lu doon da ngay wuute da ngay wuute yow doo ko fekke mag ñi wuute la nga ko daan tudde wuute muy wallaahu yaxsimuka mina naas nga bind ko 114 fois kese ab tiire gata ko wallaahu yaxsimuka mina naas 114 fois lu mën na doon yow doo ko fekk mooy suur alxuraan jeexan tàkk mooy takk gis nga moo jàpp saari alxuraan 114 wallaahu yaxsimuka mina naas wallaahu yàlla yaxsimuka mina naas loolu boo ko bindee 114 fois immeuble bi daanu da ngay génn immeuble mu doog a daanu oto bi accident da ngay wàcc mu doog a accident kër gu tàkk da ngay génn ba dem moo doog a tàkk maanaam loolu daal moom mooy wuute problème jafe-jafe bu maanaam yow da ngay dem ba jàll mu doog a ñëw tabarakallah macha allah xam naa foofu lañu yemal ndax bari na lool nan yemal foofu incha allah bu ndikaatee doog ci yeneen ñi nga yeneen yu gën a saf ñu xam loolu waaw yoo xam ne si ne incha allah man do nga waa Xelcom TV lañ koy jox bu soobee yàlla incha allah ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf